Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Vidéo bi moom laa bokk àndaale mbokk mi ci nekk dafay jéem a layal ay pas-pas yoo xam ne leerloo nañ nit ñi ne dafa wuteeg li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di jàngale. Pas-pas yooyu doon ay pas-pas yi sëriñam ay waxi sëriñam mu koy jéem a layal. Bañ seetaane vidéo am jeex wax dëgg yàlla dañoo gis ne fi mu tàmbale bi fi mu jeexalee waxut loo xam ne nit mën na cee teg baaraam. mun nañu wax ne waxut lu suukar baraada donte ay bàkku yu bare ci nag lépp bàkku la mooy primaire nga nekk primaire nga nekk waaye soo seetloo dem ci biir wax ji xool da ngay gis ne moom indiwut lay di wan ne moom pas-pas ba mu nekk ci li nga xam ne wala la muy défendre charia la ko mun défendre amul fu mu ko indi waaye fekkoon sax ci loolu la yem man du ma ñëwaat di topp ci vidéo bi ndaxte vidéo bi la chaque ne la ma doon wax teggiwu ci dara kon du ma fekkoon ci loolu kese la yem du ma del soit fii di ci wax damay xam damay doy loola mu waxoon rek ne xam ne kon waa ji lott na ngir layal pas-pas ba mu nekk ci charia waaye vidéo bi dafa nekk vidéo boo xam ne non seulement ñëwu teggi la nga xam ne moom la doon wax waaye dafa ñëw di ko firndeel loolu la ma indi ko dafa ñëw di leeral nit ñi ne ñoom la ñu nekk du charia leneen la yëmut di leeral ne la ñu nekk du charia leneen la ndaxte mën nañoo nangu ne leneen la waaye juyóowul ak charia waaye dafa ñëw leeral ne dafa juyoo ak charia dafa ñëw di leeral nit ñi ne pas-pas yi nga xam ne moom lañ doon teggi te ay sëriñam wax ko ay sëriñ ñoo ko wax ñoom ci lañ nekkoon te amut moyen bu mu ko leerale amut leneen lu ay sëriñam wax lu weddi ñun lañu wax amut leneen beneen diggin bu ñëw buy wan ne lañ déggee li sëriñam wax du noonu am indi ko fii mu dellu ci di leeral beneen mbir waxoon nañ ko ci biir mooy ne moom ak ña nga xam ne ñoo mel ni moom ak ña bokk ci yoonam nekk te yoo làmmiñ kese lañu xam lañu am waaye nag xam-xam bi nekku fa mooy ne niveau ba ñuy woote woon fa lañ toll ba nit mënu faa toll lu dul fa dugg ca lañ dugg ñoom loolu mooy mbir bi mooy foo nga dugg fa lañ dugg gi toll fa foo nga nekk liñ nekk ñoom mooy mbir bi daal foo nga ñëw duggoo pare doog a gëm da ngay duggoo pare gëm doog a comprendre loolu mooy yoo xam yëpp ci loolu la dellu mooy foog ngeen ñëw pour toll fi ngeen toll foog nga dugg su fekkee day gaañe nag man koy du ma dugg fekk leeru sama bopp bi du ma dugg sama mënta leer sama bopp bi moom te fekk dugg ma kon du ma sa dugg dafa ñëw leeraal ne ñoom niveau boobu ñu wax te tollu ñu fa nekk niveau bu ndaw bi sax dañ ko maîtriser wuñu ko bal la nga xam moom la jàpp ne moom la maîtriser mooy tasawuf ak seen istilahat moom ci boppam maîtriser ko te ci foofu lay njëkk a taxaw mooy li mu tàmbalee ci wàlla istilahat yi nga xam ne tasawuf dañ koy utiliser fi nga xam ne moom la tàmbalee ci jéem a layal li nga xam ne ci la nekk mooy yoon bi njëkk a wone ne moom la mu nekk daa wuteeg charia waaye day wane tamit la mu nekk mënu koo layalee dëgg mooy mënuñu koo layalee ci lu dul li nga xam ne moom mooy yoonu ngeen jégalu ci baat bi mooy yoonu tappale du tax nit ki dafa ñëw daal di wax ci ab mbir daan ne yéen di wax ngeen sàngam ak sàngam yow nga ñëw ne ko loolu nga wax noonu nekkut ne ñun la lañ jublu te li la koy yóbbee mooy ne yow nga xamut sunuy mustalahaat yoo xamoo ko mooy tasawur mooy mustalahaat yoo xam ne ñoom ñoo ko jagoo mooy am nay baat am nay tarakib yoo xam ne ñoom dañ koy wax la ca ñoom lañ cay jublu day wuteeg li nga xam ne moom la nit ki di dégg su fekkee dafa tekki baat bi rek ci arab tey su fekkee nit ki dafay la muy wax dëgg la mooy dafay layal dëgg nit ñëw na daal di doxalee noonu ñëw na daal di dugg ci ab mbir boo xam ne nga ne dégg ko lam ko déggee moo baaxut waaw kon li nit ki di xaar nga ñëw daal koy wan ne ñun ba ñu waxee lii nii lii lañ ci jublu ci sunuy musalahaat lii nii suñ ko waxee lii lañ ci jublu ñëpp xam ne kon waaja la mu doon wax moom moo ko dégguloon ndax def na loolu déedéet fa la tappale tàmbale mooy xamoo suñu mustalahaat jeex na
kon bu ko weddi mais doo ñu wax lan la déedéet du ma wax lan la ndax ay góor leen fa kon lay ñëw di tontu lay ñëw di tontu su fekkee mënoo ñoo wax lu mu doon kay yow mi ko xam jàngoo kay mënoo koo expliquer nit ñi ba ñu dégg ko yow mi ko dégg damay fàttali ma koy wax à chaque fois mos naa dem ci benn groupe ay anglais lañ fekk fa ay ñoo xam ne ay chrétien lañ moo tax yoonu caaxaan benn la rek ma dugg fekk leen ñuy wax ci wàllu Jésus ay jigéen la ñu woon sax anglais ñu tàmbale di wax ma tàmbale laaj ay laaj ma laaj leen ñu pour ñu expliquer ma li nga xam ne moom mooy ay catholique la ñu expliquer ma li nga xam ne moom mooy la Trinité ñu expliquer lu ñu wax mu juyoo lu ñu wax mu jàdd lu ñu wax mu jàdd kon lu ñu wax mu jàdd kon lu ñu wax mu indi leen beneen laaj boo xam day wan ne li ñu wax dafa jàdd kon ñu ne ma yow nii ñu ne ma mënoo dégg mbir mi yow li nga wax mënoo ko dégg ndaxte yow di pour dégg ko foog Saint-Esprit moom moo lay assister Saint-Esprit moom mooy Jibril ci ñoom mooy Ruhul Qudus foog mu assister la pour nga dégg ko may leen kon li ma koy déggoo rek kon foog nga nekk chrétien pour dama war a dugg christianisme pare doog a mën a comprendre kon damay gëm loo xam ne comprendre ma ko ñu ne ma daal foog Saint-Esprit moom assister la kon li wax ni yëpp daal yoo xamoo ko ma ne mel na leen nag yéen ndax Saint-Esprit yéen assister leen ñu ne ma waaw may leen Saint-Esprit assister leen kay ba ngeen dégg mbir mi kon yéen leen ma koo déggal ndax ma mën a gëm mbir mi tappale xamuñu fu ñuy jaar ngir expliquer loolu ndaxte la ñuy wax dafa dëppoo ak dara waa ji loolu la bëgg a def ak ñun waa ji nee na ñun li ñuy wax dégg ko ñun dégguñu ko waaw dégguñu ko yow dégg nga ko yow kay leeral ñu ko mu ne déet duñ ko leeral ndax tolluñu foofu kon sëñ bi ñun li ñuy def ak yow dañuy toog noppi ngeen di réeral nit ñi ci ay musalahaat yoo xam ne dañoo jàpp dafa réer ñun li ñu jàng ñun xam ko toll fa seen lii ngeen di wax dafa wuteeg sharia dañuy toog noppi ci loo xam ne yéen mënoon nañu ko leeral kon foofu la tappale bi tàmbale mais yoon boobu mooy yoonu tappale moom la jël ba keroog mi jeexal li nga xam ne mooy waxtaan bi su ko wàccee tuuti rek mooy di jéem a leeral nga ñu wane li nga xam ne mooy góota gi muy dugg ak ñàkk xam gi mu xam li nga xam ne mooy charia niveau bi ma da ko dépassé ñàkk xam ki mu xam ko loolu mooy premier mbir bi feeñ mooy tappale googu istilahaat yi beneen mbir bi nga moo ci feeñ mooy ci waxam jooju mu wax ne tasawur damay mustalahaat yoo xam ne xaasa la dafa ñëw feeñal benn mbir li mu feeñal mooy lan mooy ne kon lii di tasawuf dafa wuteeg sharia leneen la waaye du sharia ci ñaari anam bi jiitu mooy lii di istilaax lu am la ci diine mooy nit ñi dañuy ñëw bëgg a jàngal nit ñi benn fànn ci fànnu diine moom xadis moom fiq la moo xam borom xam yooyu noonu am ay mbiram suñ ko tuddee ngir yombal nit ñi ngir ñu mën a dégg mbir ma ñu jël benn ay baat yoo xam ne suñu waxee ñoom lii lañ ci jublu ñu ne kon ñoom seen mustalax la ci domaine l'islam gépp mustalaxaat yooyu noonu ku ko jàng xam ko te loolu la mën a expliquer la ba nga comprendre la te la nga xam ne moom la ñete nit ñi di jublu la ñuy jël baat boobu am lañ ci jublu du juyook li nit ki mën a dégg awalan suñu waxee biir boobu déedéet loo xam ne kay da cay delloo day dolleeku ci baat ba lay doon waaye mu doon loo xam ne day jël baatum arab soo ko waxee nit ki moom lam cay dégg mooy lu wuteeg baat boobu loolu amul ci diine ji mais waaye ji mustalahaat yi muy wax ci tasawuf mooy loolu mooy tasawuf dañoo jël ay baatu arab nga xam ne nit ki su ko déggee lii la ciy dégg lii la moom zahir bi loolu la ñoom ñu jël ko ne dañ cay jël nit da nga koy wax mu dem mu nekk loo xam ne dafay wuteeg day juyoog la nga ca waroon dégg mu nekk boo xam ne mooy buntu zandaqa mooy yàlla sax day ñëw ne gëm leen yàlla ñoom ñu jël ne gëm yàlla mooy weddi yàlla exemple weddi yàlla mooy gëm yàlla su ma nee weddi naa yàlla mooy gëm naa yàlla wala ban bunt moo gën a gaaw ngir daal di may munaafiqun nag ñu daal di am li nga xam ne moom mooy doole ci lislaam ban bunt moo gën a gaaw loolu da ngay jël say mustalahaat yoo xam ne zaahiruhul kufur dina ci ñëw
rey naa yonent yi rey yonent yi kufur la moom mu ñu ne rey naa yonent yi déet doo ci dégg rey naa yonent yi leneen nga ciy déggee waa kañ léegi yoon woowu ab naafeq ku ko ibbil yoon woowu ci diin islam ndax ibbil nga ko yoon bu gën yoon woowu ngir mu yàqal islam mooy nit ki day ñëw ne rey naa yonent bi waroo ko wax dara damay rey yonent yi déedéet yaa déggut ndax moom lam ci jublu mooy dundal na yonent yi léegi nu ñuy def léegi te mënoo xam la muy wax lu dangaa dugg ci mbir ma kon li am na mooy suufi am nañ musalahaat waaye musalahaat dafa wuteeg li nga xam ne moom moo nekkoon yéen sa la nekkoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon la ko yàlla sonta joxoon nekkut ay baat wala ay tarakib wala ay jumal yoo xam ne dafay nekk lu lënt waxuma sax di nekk loo xam ne lañ cay dégg dafay wuteeg dafa juyoog la nga xam moom la ci jublu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sori na lool kon suufiyee yi la ñu indi wute nag la yonent sa nekkoon yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moom la saa bi nettali ne nii la waxam meloon moom sa dama ci saxiixul muslim dafa génne benn xadis bi Abu Hurayra moo ko solo ci wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na fuddiltu ala anbiyaa bi sitt mu dañ ko gënale yonent yi ci li nga xam ne mooy yàlla daf ko jox ngëneel juróom-benn mbir yàlla gënal na ko ci yonent yi dafa mu nekk ngëneel goo xam ne jox ko yeneen yonent yi mu tudd ba mu njëkk a tudd mooy utiitu jawaami al kalim yàlla da ko jox ay kàddu yu gàtt yu matale Aïcha dañuy wax ne diñu leeral lan mooy jawaami al kalim boobu kàddu yu gàtt yu matale nu meloon waxuñu sax nu meloon mu ne yonent salaam li ngeen di def nii jël waxtu tasaarin yéen daaw ko doxee noonu mu ne walakin kaana yatakallam bi kalaamin bayyinin fasl mu ne sax su waxoon mu ne wax ju leer la doon wax mu ne wax ju leer la doon wax yatakallam bi kalaamin bayyinin fasl da doon wax ju leer yaxfaduhu man jalasa ilay képp ko toogoon bi da nga koy dégg yéen saa ñoon togg moom mooy ay ñëpp doon toog ay xale ay mag ñëpp dañ doon wax ju leer kon yéen saa moom lii moo ne ko day waxam képp ku ñëw di wax nit ñi wax joo xam ne wax ju lëndëm la mu nit bu na koo dégg lu dafa dugg ci mbir ba bal nit ki lam ciy dégg dafay juyoo dafay juyoo waxuma dafay wuteeg moom mais day juyoo la ci jublu kooku jëlee ko ci charia la nga indi leneen la waaye du charia lan mooy jubluwaay bi nga ñëw di wax nit ñi ay wax yuñ codé nee na charia tasawuf dañ ko codé loolu di codé nga ngeen di codé lu yàlla sontaale codé wul fa ngeen di ñëw di wax nit ci loo xam ne suñ ko déggee mën na leen yóbbu ci kéefër comme li nga xam ne Serigne Baye Niass mi ngi koy wax naan mbir bu dangereux waxoon indi woon naa ko keroog te mi ngi koy tuddaat mooy dafa dangereux la ma tax mu dangereux mooy wax loo xam ne mën na la cee rey ci charia waaw loo koy codé doo wax nit ñi kon li ñëpp xam lan mooy jubluwaay bi ak nga ñëw di feesal nit ñi la ngay feesal mu ne wax la joo xam ne du dangereux soo ko defee waa charia mën na laa jël rendi la waaw loo xam ne ña nga xam ne ñoom ñooy jàng charia jàng sunna yenn salaam jàng ko ba dégg ci ay bu ne ci doon luñ doon mu jàpp ne ay primaire lañ doon moom ñi muy wax primaire mooy Malik mooy imam Shafi mooy imam Ahmed saa waxee waa primaire ñooñu ñooy waa primaire mu nit ci dugal Abu Bakar Omar Othman ndaxte li muy wax ñoom xamuñu ko fuqaha yi ñooñu ñoom ñooy waa primaire pour moom waaw ñooñu dañuy jàng loolu yëpp seen diine yëpp ñu def ko jàng di yonent bi sol ay nit ñëw ñoom wax joo xam ne suñ ko waxee ñile dañ leen di rey waaw loolu anam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jàngalu leer yàlla subhanahu wa ta'ala mu wàcce daal di koy définir ne lu leer la kon dane nazala bihi ruhul amin ala qalbi li takuna min al munzirin bi lisanin arabiyyin mubin yàlla subhanahu wa ta'ala alquran wàcce daf koo définir ne bi lisanin arabiyyin mubin tafsila kulli shay dafa ñoo leeral lépp kon nekk loolu lu ñëw di codé ñoo loo xam ne ñëw di ko wax nit ñi muy juyoog la nga xam ne moom la ñu war a damay rey yonent yi dundal leen dama leen di dama weddi naa yàlla mooy gëm naa yàlla ana kiifar kam mooy kiifar nit ki mën naa taxaw fii kon ci seen mbir yooyu ñu gëmloo nit ñi mën ngaa taxaw fii yàq yàlla lu mel ni xeme mën ngaa sab yàlla kenn du la wax jangaat den ci sam déedéet ndax yaa xamul li muy wax nam leen li ci jublu ñaari naafiq ya ba ñu àndeek nekkee seen biir di wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci saxaabaam ba yàlla wàcc aaya yàlla la wax
su leen laajee lañu wax inna kunna naxuudu wa nal'ab ñun de soo leen laajee la ñuy wax ñun dañ doon foo rek nekk loolu mooy nekk loolu jublu woon dañ doon foo ni rek wax leen ndax seen yàlla ndax yàlla ak yonentam ak kii aaya moom ngeen ñëw di fowe qad kafartum ba'da imaanikum génn ci islam munaafiq xam na sunu mustalahaat la sunu istilaah la rek yéen a xamul istilaah bi jubluñu ci lool te loolu la doon wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kunna naxuudu wa nal'ab wala la ta'taziru bu leen wut ngant nit ki ñëw day wax kiifir gu leen nañ nga ne non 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 jublu ci kiifir leneen la yoo xamul mustalah loolu ay font la yonent bi sallam doon ñëw di wax ak nit ñi di wax langage wax dañ ko codé kon lañu codé mu tanoon sharia dafa leer yàlla di wax naan huwa allazi anzala alayka alkitab minhu ayatun muhkamatun hunna umul kitab wa ukhra mutashabihat yàlla son dawee ci alquran jëlee na aay mu ne aay yu leer la te ñoom ñooy ndeyu téere bi yeneen am yoo xam ne ci lënt nañ déglu bu baax yàlla subhanahu wa ta'ala waxut ne ya nga xam ne ñooy yi lëntee day ñëw di juyoog yaleer déedéet ba day ñëw di dëggal yaleer moo tax nit ki su fekkee ne am na boo xam lënt na ci boppam cap aaya da koy mën a dégg lan na ko delloo ca yu leer ya moo tax yéen sam daal di was ñi nga xam ne ñooy bàyyi yu leer dem ci yi lënt ya mu ne ñooñu soo leen dégg rek moo ñu yàlla tudd amma alladhina fi qulubihim zayg ña nga xam ne seen xol dëngte moo ci nekk ñoo fiy bàyyi musalahaat yu leer dem ci musalahaat yu lëndëm kon nit ki fa muy dellu mooy ci mbir yu leer yi moo tax yàlla jël aay yi nga xam ne ñoo leer amuñu benn lënd mu ne hunna ummul kitab ñoo ndey téere bi te dañuy xam ne kon léeg nga xam ne lënt na ci nit ki ci xam-xam moo toll mënut ci moom bis bu ko delloo ci ndey ga mu laal leer nañ yow delloo ñu mbir yi ci ndey mbir mu leer déedéet mënoo ko ndax lépp lënt la mooy da ngeen di topp mbir yu lënt yi ndax xol bu jengal xol yi nga xam ne moom mooy xolu nit ñi yaa ngi tudd na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit mun naa njëlub xadis di ko nettali ko gën a dégg waaw waaye dafa wax ne nit ki dina ñëw jaari nettali xadis boo xam ne la ca nit ke muy nettali déggee dafay jóg moom lu mu ci dégg déedéet daf ko gën a dégg ndax yonent bi sax nañ ko jawaamil kalim mooy insan boo xam dafay gàtt ëmb ay maani yu bari nga ñëw daal di kii xam maana bi waaye beneen maana ba ci keneen dégg du ñëw juyoog maana bi nga ci dégg yow day ñu koy dolleek ci loolu mooy xam-xam faham lu moo tax boo xam ne di tadabbur alquran di istinbataat waaye du ñëw benn aaya mais ñëw déggee ci mbir nga déggee ci lu juyoo ñu naan ñëpp ñu am dëgg déedéet ruba muballigh ila man huwa afham min aw afqah min nit mën naa ñoo jottali koo xam ne la wax de moo ko gën a dégg la wax wax dégg ko sax daf ko gën a dégg googu nekkoon kii la mu dégg daa juyoo yow waxoo ñu dañoo gën a dégg li ñuy wax ñun dañoo déggut mbir mi te mënuñu koo dégg alquran mustawa loolu yéen sax mustawa loolu te mënuñu indi loon déggee seen wax ji la chaque ne loolu caaxaan la te dafa firndeel ci lu leer ne kon yéen seen yoon bi ngeen jaar di ngeen am leneen lu wuteeg am feneen foo di tubbe fu wuteeg fi yonent bi li yonent sallam indi fekkoon ne fi yonent bi sallam tubbe ngeen jëlee seen musalahaat ci fa lay delloo kon doo leen indi loo xam ne nit ñi suñ ko déggee dañuy bëgg a yuuxu dañuy tiit damay rey yonent yi ku dégg tiit rey nga yonent yi pas-pas boo xam ne foo ko waxee waa sharia rey la chekk ne loolu musiba la loolu amul ci wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul ci waxu Abubakar Omar Othman Ali xam naa ñooñu dañ la jàppee ci waa primaire su fekkee jàppee loolu ci primaire maa ngi lay défier nga indi benn wax bu sax ci ñoom benn laa la wax bu sax ci ñoom wax nañ ko te lañ cay déggee mooy contraire lañ ci jublu indil ma ko kon bàyyi ñu ànd ak waa fekkee amu ko bàyyi ñu ànd ak waa primaire rek te xam ne kon université moom musiba la moom foofu université iblis la indi waxuma la Malik Ahmed Abu Hanifa wala keneen wax ma benn kàddu bu ñu mus a wax benn phrase bu ñu mus a wax ñu ne phrase bii nii li ngeen ciy déggee nii dafa juyoo ak ñoom lañ ci jublu waxuma dafa wutee de mais dafa juyoo doo ko mus a indi te ñooñu umma bi ñoo dëppoo ci seen njub lañ nekkoon kon bàyyi ñu des primaire rek yow mi nga xam yaa nekk université
من ويجب العمل على تصفية الإسلام مما ألصق به مما ليس منه وتربية النشء المسلم على الإسلام الحق المستقى من النبع الصافي كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم وفق فهم سلف الأمة وإلا فور ليغي نك جوليت ولا فور ñu setal l'islam bam set wecc ci mbir yam nañ ko ci takal te bokku ca mbir yi takal seen bokk dafa jot ñu daal di koy fa war ñu setal ci islam bam set wecc yar ñi nga xam ne ñooy jullit ñi yar génération bi yar leen ci lan ci l'islam nga mooy l'islamu dëgg l'islam gi nga xam ne balluwaay bi mooy balluwaay gu set wecc di lan di alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ni nga xam ne noonu la ko mag ñu baax ñi déggoon muy salafu salih as-sahaba ñi topp seen ginnaaw ñu topp seen ginnaaw lii mooy daawa salafiyya mooy ba lépp lu ñu jël taqal ko ci lislam te bokku ca moo xam ko ci daqal daal tudde boppam salafi wala tudde ko boppam moo dafa askan ci nit wala askan ci nit lépp lu ñu jël askan lislam bokku ca ñu jël daal di koy teggi daal di sànni fa de mën nañu yemale tey darsi bi fii incha allah ci darsi bi ñëw cheikh bi dugg ci incha allah ci li nga xam ne moom mooy mbir yi nga xam ne dafay ñëw di fiddel loolu yoon yi war a jaar nga daan seetal daru lislam ci mbir yi ñu ko taqal te bokku ci islam barakallahu fikum ci loolu am na benn nattuwaay boo xam ne nattuwaay bu rëy la yàgg naa wax ne képp ku bëgg a natt mbir ndax ci alquran la jóge ndax ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam jóge natt ko ci mbir yi mooy waxi sharia moom du wute mooy pas-pas l'islam doo ci fekk ñaari pas-pas yu juyoo doo ci fekk ñaari wax yu juyoo yépp sax ci yonent bi sallam juyoo amut moo tax borom xam usul naan la wa idha ta'aradani xabaraani maqbulaani fa amkana al jam'u baynahuma fal masir ala jam' su demoon mi gis ñaari xabar ne xabar yi wér na ñu xool wér na ñu gis nañoo jiyoo foog ñu boole leen foog ñu mun leen a boole su fekkee mënuñu leen boole ñu dem xool mënuñu leen boole fa ñuy mujjee mooy leen mooy xool maanaam li nga xam ne moom mooy siira xool bi nga xam ne moom moo bi féete kaw bale ñu bi njëkk ñu ne moom moo ñëw daal di bi njëkk daal di ñëw daal di ba mujj daal di koy nasx am na ñuy jiital tarjix su fekkee mënuñoo dañ tarjix waaye foofu rek ñu am buñ ca jël moom su ne moom mbiri moom mënuñu leen boole foofu am buñ ca jël beleen ñu daal di sànni fa leen ne yéen di solo wax ko moo tax sooy not ci nit pas-pas nit da ngay gis ne ku wàcc yoon yéen di solo rek foog nga daal di nekk ci tanaqud waaye def tanaqud bu rëy mooy ci émission bi ma def ci bi tey waa ji dafa wax ne wahdatul wujud mooy lan mu ne wahdatul wujud mooy benn mooy daal di mbindeef yëpp benn lañ mooy ndax ñoom ñëpp yàlla moo leen bind tey mu ñëw ne bàyyi nee na bàyyi dafa dàq wahdatu wujud waaw loolu bàyyi du muy wahdatu wujud kon bàyyi dafa dàq ne mbindeef yëpp yàlla moo leen bind ya cheikh xamoon na jënn ji lii man bàyyi waa université kon ñoom ñi xamuñu ko bàyyi dafa ci fee nee na bàyyi bu fee nee na wahdatul wujud ca bii tey def na wahdatul wujud mooy jaari loolu nit mus ko moom moo ko mos a wax nag moom moo inventé loolu wahdatul wujud jegewut loolu te am na lu feeñal ne xamul luy wahdatul wujud moom mu ne bàyyi dafa daa ko wahdatul wujud moo ko wax ci vidéo bi te ca bii tey nee na wahdatul wujud mooy nga gëm ne mindeef benn la tayib ànd ak da waa ji moom daa jàpp ne wujud mooy mindeef wala nee na ma primaire nga nekk ba pare na ma waaw bàyyi kay fii nee na wujud amutu fi mooy mindeef amutu fi kon kay loolu wax wujud amutut kon moom dafa jàpp ne wujud suñ ko waxee ci mooy mindeef kon waa ji xamul sax la mooy wahdatul wujud xamul sax tasawuf suñu wahdatul wujud luñ ci jublu ba pare bu ne moom da nekk université lii taalibe bàyyi bari na lañ mel nag dañuy bàq lu bari ci loo xam ne maîtriser wuñu ci dara waa ji moom dafa jàpp ne kon suñu waxee wujud mooy mindeef ndax mu ne ma nee na amuk xoolal nee na amuk yàlla gi fii nii bàyyi nee na amuk yàlla rek moo fi nekk mindeef amatul kon kay wujud am loolu mooy wahdatul wujud ya cheikh mooy benn am moo am wujud mooy ak am bëggoon naa dugg ci wujud ci définition yi nga xam ne philosophie indi nañ ko waa logo indi nañ ko waaye daal daf ñuy génne li nga xam ne moom mooy suñu jubluwaay ndaxte mbir yi dafa nekk loo xam ne waa maternel ñoo koy comprendre wujud suñu ko waxee mooy ak am
dibbuhu huwa al adam xam nga ñaari mi moom am wala ñàkk am am wala ñàkk am allahu mawjud yàlla dafa am soo ne yàlla amut mooy sëñ bi mënul dootuma wax ak yow kon suñu waxee am dafa am amuk ki bind ak amuk mindeefi soo ne yàlla amut mooy adam yàlla adam la ya allah mustaan mindeefi dañoo am seenuk am ya dañ leen a bind seenuk am bokkul ak amuk yàlla ndax yàlla moom am ak amam amut tàmbale amut jeex mindeefi dafa am tàmbale am jeex seenuk am am fu mu commencé am fu muy yem dañuy dund daal di dee dekki yàlla subhanahu wa taala ak amam azali la kon moom nag mu jàpp ne mawjud wujud mooy muraadif ak mindeef fan sëñ bi wax ma xataa bàyyi nga si waxee loolu parce que bàyyi nga si waxee loolu dañ koy wàcc maternel même bàyyi nga si mënut a wax loolu amul sikki sàkka loolu sa ñàkk xam sax seeni mbir la yow loolu yoo ko inventé ngir bëgg a layal loo xam mënoo koo layal kon sëñ bi suñu waxee wujud su waxee mooy akuk am kon nit ki su yow wahdatul wujud mooy dana la bennuk am mu am moom la bàyyi saxal foofu mu leer nañ mooy ne nit ki yow saxal nga ko mooy nit ki amatut su nit ki amatut der alkawn amatut dara amatut lu am mooy yàlla kase moo am loolu mooy wahdatul wujud mu ne première nga ne di reetaan sa bopp ngay reetaan wallahi sa bopp ngay reetaan dangay ñëw saxal mu leer wujud mindeef amatut dañu indiwaat texte bi ndax indi nañ ko ñetti yoon ñu koy indi indiwoo fi lenn loo xam dafa wuteeg ñun lu ñuy wax bàyyi nga dafa ñëw leeral kon nit ki si fannaaw ba mu koy defee da koy dem fannaaw ba mu yëg ne moom amut ndaxte dafa am lu nekkoon ci ay lu ko kiiroon kiiraay gay moo lan mooy dafa jàppoon ne yàlla dafa am leneen lu am su ko jëlee di ko ñoddi di ko tar ba mu yéeg ba egg ba fannaaw mooy nag dini lañ ko kiiraay googu mooy léegi day xam ne yàlla rek moo am day xam ne yàlla moom la ñu ko tuddee waxtaan shuhud doo waxtaan shuhud am na neen nuñ koy tekkee waaye makan monde boobu nit ki egg wala xabara boobu nit egg wala wusul googu noonu jazu boobu tuddee ko nu la neex fannaaw googu noonu mooy fannaaw goo xam ne la nit ki dafay ñëw xam ne léegi ci yàlla rek moo fi nekk yaxoon ko moo tax nit ki ba muy wax maay yàlla moom waxut yàlla wax ndax moom yàlla rek moo fi nekk loolu mooy wax ji loolooy baatil loolooy ko réer loolu ngeen jëlee ci Spinoza loolu jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu mooy ak ko réer kon sëñ bi wujud ça veut pas dire ak mbindeef wahdatul wujud moo tax sa première édition bi ñu ma indiloon ca bi tey mi ma doon jaaxal man waa ji ndax comprendre mbir bu baax mais da ngaa gën a firndeel ko fedd sooy wax wujud yow mooy da ngaa jàpp ne rek mooy mbindeef wujud mooy akuk am mooy nit ki nag suñ ko ñoddee suñ ko tarbiya jazb ko ba mu egg su eggee ba mu egg mooy lan muuraay ga parce que bàyyi dana ne te waxum la woon dafa am benn waxam dafa am nekkoon ci xelam loo xam ne amut mooy dafa jàppoon ne am leneen dafa am ak yàlla leneen loolu mu jàppoon ne moo am nag léegi moo amut léegi xam na ne amatut mooy effacé wu na complètement ku fi nekk rek mooy yàlla moo tax nit ki mën a tëgg dinam ne man ma yàlla loolu mooy aynul kufr loolu ak kiifër la te bàyyi loolu la jàngale te teggiwoo lu weddi loolu indi wax benn wax bu mu weddee loolu kon sëñ bi balaa ngaa dem université damay jaam ma tànn la pare sinon da ngay tardé nit ñi fekkee da ngay ñëw nit ñi leen tontu ci loo xam ne kenn du ci werante da ngay tardé li nga xam ne moom mooy nit ñi kon foofu mën nañ ko tëj taxte wahdatul wujud moom dem naa ne soo amoon leen indi woo fi leneen man dama jàpp ne indi na bàyyi nee na wahdatul wujud amut déedéet ànd yaa ngi continué di répété loo xam ne wax naa loolu niveau ma tànn la boo tax ngay waxee noonu bàyyi waxu la fannaaw waxu la ittihaad amul waxu la xulul amul bàyyi dara la parce que nit ki su fannaawoo ci tasawuf nit ki mën nga koo fannaaw mu wusulam gu mu nekk wusul goo xam ne na muy fannaawoo mooy ittihaad mooy dafay dem ba yéeg ne yàlla dafa jaxasoo moom mu doon benn donte moom mi ngi fi mais dafa jaxasoog yàlla gi mooy moo li tasawuf di nett di ko misaale nga mel ni nga jël suukar jaxase kook li nga xam ne moom mooy ndox soo jëlee suukar jaxase kook ndox
benn mënatoo leen séparer suukar si ndox si loolu mooy ittihaad mënatoo séparer mënoo jël ndox gi dem kële mu mais suukar dañ fi ndoxam fi mais dañoo dem ba doon benn. am na ñoo xam ne la ñuy fannaaw seen sëriñ fan leen di yóbbu fannaaw gu lépp ak réer la mooy dem ba mbir mi mu yëg ittihaad go doon am na ñoo xam ne seenu fannaaw dañuy dem ba xulul la mooy asxaabul xulul ñoom fannaaw gi lañ ciy jublu mooy ñoom am nañ de waaye dem ba yàlla subhanahu wa taala mooy ñëw xullu alay may ñëw daal di jaxasoo ak ñoom jaxasoo googu doon suukar ak ndox day doon cere ak soow rek cere gi mi ngi fi soow bi jaxasoo nañ jaxasoo googu mais ba tey cere gi mën nga koo jëlee fee teg fële mooy laaxut bi naasuut bi jaxasoo nañ waaye mën ngaa jël laaxut bi yenn saa teg fële naasuut nga teg fële nasaara suñu wàcc isa yenn saa ittihaad la ñu waaye yenn saa ñu wax li nga xam ne moom mooy alxulul bàyyi ne la ñoom moom tarbiya bii mu lay defal bii ngay dem ba egg foofu noonu en fait doo da ngay dépassé xulul da ngay dépassé ittihaad da ngay egg mooy wahdatul wujud loolu la bàyyi di wax mu leer noir sur blanc ya cheikh bul weddi sa sëriñ ngir leer lu lay wut su fekkee ne da nga ne bàyyi lu mu gis ne dafa wuteeg sharia koy bàyyi kon bàyyi ndaxte wute nag sharia li sharia xamu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamu ko jàngale ko lii mooy wahdatul wujud gi nga xam ne bàyyi saxal na ko yow nga daal di ñëw daal di koy firnde ci say wax mooy amatut la chak soo eggee fii la bàyyi bëgg a eggal ci xaqiqa googu noonu ci xaqiqa googu amatoo yow léegi li am mooy yàlla kese moo am loolu mooy wahdatul wujud mooy am ngi benn la du ñaar mosuñu la wax ne wujud mooy mindeef soo passé foofu nag après leen yóbbu ci xaqiqatul muhammadiya hadis bi nga xam ne mi ngi koy tudd lu bare bare dama ñëw ci riwaaya yu bari mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy wax naan ma min nabiyin illa wa qad andara qawmahu almasih dajjal mu amut ab yonent du xibaare na li nga xam ne mooy xeetam masih dajjal nga itam hadis yi sax dañ koy jël dagg ko bëgg ci diggal leen neex lu neex ñu dugal ko loolu nag li koy wër nit ki mooy dafay gëm ba pare wuti lay lu mu gis nekk mu nduroog loolu mu jàpp ko lay yéen sam dane doo leen gis yàlla lu da ngeen a dee moom mu jël ne kon dee googu noonu mooy ñoom dee gi ñuy wax ñoom déedéet yaasin bi yéen sa dee lay wax dee dëgg mooy faatu yowmal qiyam te wax nga ko sax mooy yàlla ñu ko tudd yowmal qiyam benn la mooy nit ki su deewee ba yàlla son dekkal amul beneen nekkut dee gi ngeen di wax ni nit ki dafay effacé wu loolu ay chimère la rek yéen ko inventé rek bu ko jël bu ko ñëw université xam nga nit ki moom mën ngaa jël sa góor sang comme set solo ko sorob ne moo fi dàq ku ci mën dara kenn du ci mën dara waaye nay fekk ne moom nit ñi dañu xam ne borom xel dañu xam ne yow mii li nga yor ne ak golo la waaye du soxna su rafet lii wane ne yéen sam dee la mooy xadis dafa la nañ ak dee dëgg la mooy wax saxaabe doo leen gis yàlla loolu da ngeen a dee waxut loolu da ngeen a effacé wala da leen a jaz wala da ngeen a dem ba amatoo leen nangam niveau loolu lépp ay wax caaxaan kas yéen sam déglu lu mu wax ما من نبي إلا وقد أنذر قوم المسيح الدجال لقد أنذر نوح قومه ولعله سيدرك بعض ما رأى أو سمع كلامي قالوا يا رسول الله فكيف قلوبنا يبد قال مثلها يعني اليوم أو خير ولكن سأقول لكم فيه قولا لم يقله نبي لقومه تعلموا أو تعلمون أنه أعور فإن ربكم ليس بأعور وتعلمون أنه لن يرى أحد منكم ربه حتى يموت دغلت ين سلام دا فاي نيو دي نتالي مسيح دجال wax leen yeen yépp wax nañ ne masih dajjal moom dina ñëw xibaar ni seen xeet ne di ñëw bu yeen sam ne naan ci wax loo xam ne nag ñeneen ñi waxuñu ko ngeen xam ko mooy lan mais masih dajjal suñu dee mooy yàlla bu ngeen xam ne kii du yàlla lañ koy xamee mooy xam leen ne yàlla doo leen ko gisee fii balaa ngeen ko gis da ngeen a dee dégg yonent bi sax day def masih dajjal bokk dañuy xamee day fen du yàlla ah mooy yàlla duñ ko gis te deewoo leen su fekkee ne pas-pasu Baay Ñas bi ak pas-pasu waayam jii nii masih dajjal su ñëw ne may yàlla nit ki mën na ne mooy yàlla ndaxte dee nga léegi xam nga ne amatoo yàlla rek boo am masih dajjal yàlla la pas-pasu Baay Ñas bi ku gëm masih dajjal ñëw nga gëm ko topp ko dee nga yow fi ngay dee yonent bi solo nu leen waaye xam leen ne doole seen borom doo leen gis du dëggee da dee pour ñu xam ne masihu dajjal kon ku ñëw fii ne may yàlla lay day fen ndax yàlla kenn du ko gis fii bu jël aaya bi xadis bi di ko teg di ko wax di ko répété mel ni xadis dafay wax li muy wax moom xadis bii ni dee lay wax mooy xam leen ne doo leen ko gis lu dut yàlla doo leen gis lu dëggee na lu dut dëggee na dee
war ci leen xamal leen ne yàlla son laysa bi a'war wa ta'lamu annahu lan yara ahadun rabb lan yara ahadun minkum rabbahu hatta yamut kenn ci yéen du gis yàlla lu fa lu tax mu wax leen ni ne ko daa ñëw wax leen ko nii de déedéet dafa ñëw wax leen ko ci masihu dajjal la doon nettali su ñëwee di nettali ga muy wax borom la ngir lañu xamee day fen du yàlla bokk na ca mooy ne masihu dajjal ñii ñoo ne yàlla ñoom mënuñu gis yàlla teewuñu kon kooku du yàlla kii moom jël ko ne da ngay gis fii yàlla nga koy gis ci àdduna noo koy gis ci àdduna mooy da ngay dee goom daa wuteeg dee beneen dee mooy da nga lay yóbbu nga ne jazb la hada kull bépp baax la sëñ bi zuruful qawlu kasa ñëpp ko mën ay théorie yoo xam tegoo leen ko fenn di théorie rek naan maa nekk université maa xam yaa ko ñam la li ngeen ñam da leen a fot loo wax dëgg yàlla ñoo ko ñam soo ko lekkee ay wax yoo xam ne si xamul lu mu doon quoi ñu wax ci xam wax kas gannaaw maa ko ñam xamoo leen ko da ngeen toll loolu ay waxi kasaw kasaw dong la gis nga ahlul bidaa lépp loo xam ne jël nañ ko di ko tegtaloo dangay gis ne dafay ñëw di weddi ñoom la ñu nekk su fekkee xadis la ima xadis wérul la doon ima xadis boo xam dafay ñëw waxuma di wuteel la ñuy wax ñoom waaye dafay ñëw di juyux la ñuy wax day teggi ñoom la ñuy wax Moussa mi ngi am na aaya bi ñuy tegtaloo lu bëree bëri damay jommi may waaru ci yàlla naka la ñuy tegtale aaya boobu ci li ñu bëgg a saxal te aaya bi di weddi li ñuy saxal lépp te ne moom dina ñëw moo tax ñi mës a ñëw dañ koy bàyyi mu ñëw ci mu nee na da koy dina ko indi ngir leeral ne gis yàlla googu ak na muy amee neen dafay ñëw corriger borom xam-xam yi ak ñu dëgër fit nee na borom xam-xam yi ba dañoo juum moo tax waa Kër Baye bokk nañu gën a dëgër fit ci Sénégal ak ñoo dëgër fit koo ci jël rek da nga leen kii moo gën a dëgër fit ñëpp dëgër fit ku mag lañ ciy ànd te de seen awul seen xam du sori mais dañuy dëgër fit mais loolu dafa am ñu ko nampé rek Moussa yàlla soo ne loolu lamma jaa Moussa limiqaatina wa kallamahu rabbuhu qaala rabbi arini anzur ilayk qaala lan taraani nee na Moussa nee na yàlla subhaanahu wa taala Moussa ba mu ñëwee ci nu miqaat ba mu ñëwee ci rendez-vous yàlla wax ak moom mu waa yàlla man dama laa bëgg a gis yàlla ne ko lan taraani doo ma gis yàlla mu wax léegi Moussa doo ma gis ñoom nee nañ ci aaya bii ni ci saa si am Moussa gis yàlla ñu continuer yàlla ne ko doo ma gis daal cay teg walakin unzur ila al-jabal léegi nag pour firndeel ko loolu xoolal montagne bi fa in istaqarra makaanahu fa sawfa taraani su fekkee ne léegi dafa condition xoolal gis nga montagne bi mu rëy bi yëpp ak yow nit xam nga montagne bi xoolal fekkee montagne bi moom taxaw na fa mu nekk rek yaa ngi koy gis boobu tey léegi di ma gis wala ma tajalla rabbuhu lil jabal yàlla man fee ñëw li nga xam ne montagne bi dafa mokk rumbox ok Moussa mënul gis yàlla loolu firndee na lool Moussa lu ko daal wa xarra Moussa sa'iqa Moussa daal di xëm ñoom ñu ne Moussa dee na ana waa léegi Moussa fu mu gis yàlla lii yëpp di ñëw di fii de yàlla kii Moussa du gisu ko doo ma gis su montagne bi taxawee ci place am di ma gis montagne bi daal di mokk rumbax Moussa xam Moussa gis na ko nga ne loolu mooy léegi yow li ngay teg te loolu gis ne nit ki dafay dee pour gis yàlla yàlla teg falamma afaaqa Moussa mu tegaat falamma afaaqa qaala subhaanaka tubtu ilayk Moussa ba mu dekkee ba mu xammali ko lu mu wax subhaanaka tubtu ilayk dafa ne subhaanaka la ko wax Moussa ba ñoom bis mu eggee fii dañuy taxaw ne may yàlla ñoom subhaani la ñuy wax Moussa moom dafa dekki daal di tuub daal di sellal yàlla màggal ko daal di ana awwalul mu'minin maay kii jëkk gëm waaw ñoom suñu bon aaya bi yàlla si ñeenti mbir la yàlla wax ni bu fer ne Moussa gisu yàlla lan taraani bu leer nañu dooma gis su montagne bi taxawee di ma gis montagne bi daal di mokk rumbax Moussa xëm yeewu daal di ne yàlla subhaanaka yow maa ngi daal di màggal yàlla daal di tuub dellu ci yàlla lii ñëpp lii nekk ab aaya mooy aaya bi gën a leer kii wane ne nit du gis yàlla ci kaw suuf ak gis bi doo ko mënti tudde ñoom ñu jël aaya bii ni bu ko tegteloo ne moo ci leen gisee yàlla te ñoom ñoo dégg mbir yi lii gën a firndeel loolu mooy Moussa alayhi salaam su fekkoon ne kon lii nii ñoom mooy image yu mooy métaphore tarbiya bi mu xam mu gis ko mu dee nangam caaxaan yooyu su fekkoon ne lii la xanaa kon Moussa dina ko jàngal xeetam dina leen tarbiya bokk ba ñu egg gis yàlla ndax loolu mooy gaaya bi loolu mooy tawhidul xaas loolu yëpp xanaa Moussa yàlla subhanahu wa ta'ala dafa jël jëmmi xeetu Moussa dañoo xam Moussa dañoo bëgg gis yàlla def ko mu doon lu rëy def ko ak tooñ mais tey yàlla mooy ci sotu Baqara bañ ne yahudi ba yooyu yàlla yoon sax na leen yénn ab téere leneen
ne yàlla wàccam tiiru ci asamaan mu ne yàlla soxna ne wa qad saalu Muusa akbar min dalik mu ne laaj nañ Muusa lu gën a rëy lool li ñu wax Muusa arina allaha jahra mooy ñoom lan la ñu wax Muusa wan ñu yàlla dañoo bëgg a gis yàlla fa axadathum saa'iqatu bi dulmihim ba ñu waxee loolu yàlla da leen a saa'iqa da leen la dal Muusa mooy dal ñoom ci lan bi dulmihim seen tooñ yàlla tooñ la ko tuddee yàlla laaj boobu ñu laaj yàlla ñu laaj Muusa dañoo bëgg gis yàlla kon ñoom lay tuddee rey googu yàlla soo da leen lañ tuddee rey googu yàlla da ko def ngir mbugal leen ci lan ngir laaj ju ñu laaj du rëy wa laqad sa'alu Muusa akbar min dalik da wax yonti wàcceen ñoom téere ci kaw asamaan yàlla ñi laajoon nañ lu gën a rëy loolu Muusa moom la bett yàlla soo daal leen mbugal saa ko googu noonu li zulmihim moo tax ñu nekkut ngir ñu egg ñoom nee nañ day egg ñooñu yàlla tooñ da leen mbugal ci loolu da leen cee mere kon ñoom ñu ne yàlla da leen a def loolu ngir ñu egg ak tawhidul xaas loolu di firndeel ni kon jëmmi sax fii ñii di wax naan da ngay bëgg gis yàlla ak di ko jéem loolu tooñ la zulm la yàlla su la alagee dumal doo gis yàlla fa de sa yomal xam ni ko war a gisee la fekk ne li ñu nekk nii ñoom ay caaxaan lam la laaj bu ma laaj ne xadis bi nga yàlla sant yonent bi wax ne yàlla dafay wàcc ci asamaanu dunya bëggoon naa ci tafsir mais gis naa ne gudd na te maa ngi sonn dama koy tontu rek mu la déedéet loolu du xulul jigóo du xulul jógu ko ci dara du xulul am nga sa tont xadis bi nga jël tamit di wax ne xadis bi ñëw ci ñi nga xam ne ñooy nekk ci majalisu zikr ba malaaka yi ñëw di wax yàlla ya sant leen laaj par rapport ak ñooñu suñ ko gisoon loolu amul lu ci tegtale gis yàlla sunu borom xam naa dina ñëw mook yi nga tudd rek ñoo yem mais incha allah dinañ occasion ñëwaat ci yooyu xam naa yeneen audio ñuy def mën nañ tàmbalee foofu ci li nga laajte di si répété ci wàllu wàccu yàlla sunu borom yàlla subhanahu wa taala wàcc googu ci sifaami la an nuzul maalum li mooy wàcc lu ñu xam la ci fa yàlla sunu borom al kayf gayru maaqul naka lay amee mënuñu ko xam ndax xamuñu zaatu yàlla sunu borom kayfe ga xamuñu ko waaye li ñu xam mooy dul xulul na alquran ak sunna moom moo ñu wax lu leer ci ne loolu du alxulul nekkut lu yàlla subhanahu wa taala def ci ay mbindeefam ci lu leer nañ xadis bi jegewu ko xalaatul nekk li nga xam ne moom mooy xulul te jegewut dara la nga xam ne moom la bàyyi doon saxal fale bàyyi ba mu saxal fale dàqut xulul dafa ne la fannaam gii muy fannaaw nit ñi du xulul waaye waxul xulul amut waxul ittihaad amut dane la fannaaw gii muy fannaaw moom ak muy defal gaayam ba ñu fannaaw wahdatu wujud la waaye du fannaawul xulul du fannaawul ittihaad mën nañu emale fii wax ji mën am na mbir ma bàyyi waaye incha allah beneen yoon dinañ ci dellu si asalaamaaleykum wa rahmatullah